asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp te di ko safoo tey nag dañ leen indil lenn ci ak fàttale mën naa ne sax ak fàttalente lay doon ci ñi ma ko sañ a wax ginnaaw daara ji daara yi xam-xam la ak daara yi fàttalante te mel na ni ñu wuute ñoo fi ne ndax am na ñoo xam ne wàllu gént moo lañ ñor te xam naa ne wàllu gént sax ñëpp la ñor am ci ñoo xam ne ci tegtal yi ñu joxe xañ na la ñuy gis seen bopp am ci ñoo xam ne ci wàllu xam-xamu ramli bi ci li ñuy gën a gis seen bopp am ci ñoo xam ne ci waxtaanu diine ji am ci ñoo xam ne xañ na ci waxtaanu baatin tey dañoo ñëw rek ci waxtaane tuuti ci wàllu baatin wala bokk ci wàllu tuuti tasawuf ci ñi nga xam ne dañuy liggéey tur yàlla waxin la rek waaye tur yàlla ñëpp ko war a liggéey ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni yent yi ñoo fi nekk xam yàlla ak jaamu yàlla ak egg ci yàlla ak ragal yàlla lenn lu ci nekk nag am na tàmbali waaye amul yamuwaay ndax yàlla yamul fenn ñu ne xam yàlla mooy nga xam lam bëgg ak lam tere soo ko xamee rek tàmbali nga xam yàlla jaamu yàlla mooy sax ci lim digal sax ci lim digle te bàyyi lim tere képp ku koy def rek yaa ngi jaamu yàlla ci sa tolluwaay egg ci yàlla nag mi ngi tàmmulee ci nga dema dem ba sa cër yi làgg ci ba nga xam ne mënatoo def dara lu dul topp yàlla mënatoo mooy yàlla nga xam ne sa cër yi làgge nañ ci topp yàlla ak moytu tere boo ko nemme ko ci sa bopp rek xamal na tàmbali nga egg ci yàlla ragal yàlla mooy nga ragal a def lam tere ak ragal a bàyyi lam digal loolu mooy tàmbalee ci ragal yàlla ngay yéeg nag jëm kaw yooyu nag dafa am lu la ciy dimbale wala dafa am yu la ciy dimbali bokk na ci tudd yàlla ndax yàlla misaal na ba tàyyi ñi nga xam ne ñoo koy tudd ak ñi nga xam ne duñ ko tudd nee na mi ngi mel ni kii dund ak ki faatu duñ jëm mukk mu wax ne wala zikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun tudd yàlla moo gën a màgg lépp ndax jaamu yàlla lum rëy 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 tudd yàlla day ne ca biir bu dee julli tudd yàlla nga ca mu jàng fatiha alquran ak sikar ak yeneen sikar ya ca nekk su dee koor ga gën a mat mooy aji woor joo xam ne day bari li muy tudd yàlla bu dee dem màkka kazalika bu ne leneen ak leneen kazalika tudd yàlla nag mu bokk ci bàngaas yi nga xam ne moom la ahlu tasawuf maanaam buñ ne ahlu tasawuf rek mooy alxaqiqa ñu bari nag dañ koy compliquer jafel ko waaye tasawuf du dara lu dul xaqiqa du dara lu dul ixsaan ndax xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubud rabbaka ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak loolu mooy ixsaan muy imaan ak islaam al ihsaan muy ñetti càlle la yoo xam ne benn mënta dem bàyyi sa morom kon buñ ne ihsaan rek wax nañ xaqiqa nag
mooy sharia boo xam ne jëfe nga ko ci zahir jëfe ko ci baatin. xaqiqa mënu am xaqiqa te amoo sharia, ndax laa yutaxaqaq illa bi sharia. amul lenn lu ñuy dëggal lu sharia li ñuy dëggal ci biti di ko dëggal ci biir. ndax tasawuf buñ koy wax mooy taq-taq yi nga xam ne moo ne ci biir to yooyu yaa gën a bon. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana akbarul jihaad jihaadu nafs, jihaad ji gën a rëy mooy jihaad ak sa bakkan. te loolu tudd yàlla bokk na ci li la ciy dimbali. kon ñu xam ne a tasawuf ak xaqiqa ak ixsaan mook imaan ak islaam ñooy ànd, benn mënta dem bàyyi sa morom. ndax booy dëggal dafa war a am li ngay dëggal lan la, mooy sharia. maanaam jëfe gi nga koy jëfe ci biti nga jëfe ko ci sa xol, nga xam ne taq-taq yi ne sa xol dañ ba nga egg ci li alxuraan wax ne illa man ata allaha bi qalbin salim. mi xeeti kiñaan, xeeti soxor ak yu baree bari yi nga xam ne xol a koy làmboo, biir a koy làmboo, nga xam ne nit mun nañu jàkk gis ko. turu yàlla nag cëslaay li mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy tasawuf, te mooy xaqiqa, mooy ixsaan. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ber saxaaba yi daa leen sax turu yàlla, ba am ci sax ay nettali yoo xam ne Seydina Ali ci lañ ko jële mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mas na maa woolu mu wooye ba mu ñëw ne ma alfiina min garib, ndax am na ku ñu rax. mu ne ko déedéet. mu sako laa ilaha illa allah. bi mu ko saxee am na lum def ci moom, am na lum ko duy. mu ne ko al aana ya ali arafta falzam. léegi nag xam nga yàlla, xam nga turu yàlla, taxool ak moom. kon loolu mooy rogalaat ba ci suñu mag ñi, ba suñu jël yàlla tey jii. ñu bari nag dañuy réere tur yàlla, ndax tur yàlla du dara lu dul tur wooy taxool ngir laabal sa xol, ngir setal say bàkkaar, ngir egg ci yàlla. tur yàlla boo koy liggéey waroo ko liggéey ngir àddina. dëgg la nag am na ci ay fànn tasawuf ci fànn lasaraar yoo xam ne pour boo bëggee wërsëg tur yi ngay jëfandikoo, boo bëggee faj aajo tur yi ngay jëfandikoo. waaye ama tur yàlla li ko tax a jóg mooy laabal sa xol ak egg ci yàlla. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ci tur yàlla yu nga taxol di ko liggéeyal, wut ci woo xam ne dangay laabal sa xol ak egg ci yàlla. laabal sa xol ak egg ci yàlla. loolu nag mag ñi daanañ ko defar ay maratib, li ñuy tudde an nafi wal isbaat. boo jógee ci an nafi wal isbaat nga ñëw ci al isbaat. soo jógee ci al isbaat nga ñëw ci assirru. an nafi wal isbaat mooy laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah ak yu mel ne laa ilaha illa allah, ba taq-taq yi nekk sa xol ak lëndëm yi na sa xol mu set. loolu mooy attaxalli, mooy nga laabal bool bi bam set, soog ci def isbaat mooy allah. su boobaa ngay soog a yegg ci martabatu allah, mu duy sa xol ak allah bam leer bam fees del, nga soog a ñëw ci assirru, ay secret yoo xam ne ña ko mos rek ko mën a xam. moo tax ñu wax ne atasawuf du dara lu dul ataxalluq, mooy looy jikkowoo la, ak atazawuq. boo ko defee jikkowoo nag am na martaba bay toll muy atazawuq, nga commencé mos nag la ngay mos moom yow la ak sa diggante borom bi. kon bu dee tur yàlla yi nga xam ne ñoo koy faral di ko sikkar ci lenn ci lasraar, nga dem nit jox la tur yàlla woowee ngay wut na nekk tur yàlla boo xam ne
dañ ci laabal sa xol ak egg ci yàlla. bu la neexee nag ginnaaw bi mën nga am tur yàlla nag yoo xam ne dalay ubbi sa wàllu wërsëg ak it di yombal say mbir. tur yàlla yi ngay jëfandikoo nag ngir egg ci suñ boroom da ciy boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax day am ay tolluwaay yu wuute yoo xam ne daf koy tolloog yow. ndax yi saay dalay indi ci xaal boo xam ne xaalatul kashfu la, yi saay dalay indi ci xaala boo xam ne xaalatul qubul la, yi saay dalay indi ci xaala boo xam ne dalay duy ay leer, yi saay dalay indi ci xaala boo xam ne dangay mel ni lu gëlëm. kon nag yooyu yëpp baax na ci nga am koo xam ne foo yegg rek dana la mën a càmbar, te mu jafe lool nag ci jamono ji. moo tax ñuy bëgg ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na foo xam ne boo fa yeggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay xettali. tey tamit gis yi ngay wute day bari, tey kashfu bu mu nekk sa gaaya ci tur yàlla, ndax kashfu ak egg ci yàlla ndax ñoo sore lool ak am martaba ci suñ boroom. te it maratibul kashfu yi dafa wuute, am na ci foo xam ne lu mel ni melax lay doon, dañuy muri rek wala tëjaat. am ci yoo xam ne kashfu lay doon, nga jàkkaarloog moom jaxaran. noonu ngay dem ba ci fathul akbar yooyu nga xam ne martaba yu kawe la ci kashf. kon daal tur yàlla bi ngay taxool sa jubluwaay bu njëkk na nekk laabal sa xol ak egg ci suñ boroom. donte mën nga cee nekk ba faatu sax te xañ na doo yegg ci suñ boroom, waaye nag ku tege ci yoon wi rek ala kulli xaalin danga gis ku la mën a jàllale. dafa am nag ñi nga xam ne dañuy faral di def riyaada buñ ko wax ci lasaraan mooy ngay tàggatu, mooy nga tàggat sa bopp ci xiif, ngay tàggat sa bopp ci lim yu mag, wala ngay tàggat sa bopp ngir joññook raxaani. loolu dëgg-dëgg mooy riyaada. am na nag ñu koy def ci li xaatim aajo ba soog cee teg xalwatu mooy nga wéet di jaamu yàlla ngir egg ci yàlla ak laabal sa xol ak sori àdduna ak ñooñ àdduna. waaye teewut ñuy def lasaraan am na ñu koy defee ci xaatim ak ci ay yoon yoo xam ne aajo moo leen ni tax dugg ci loola. kon yooyu yëpp dafa mat a xam. tey tamit da nga bàyyi sa xel ne tur yàlla bi ngay def riyaada wala tur yàlla bi ngay def xalwa na nekk tur yàlla woo xam ne sa rawxaan miin na ko, maanaam sa ruuxaaniya miin na ko, moom itamit mu miin la. ndax tur yàlla ci boppam dafa am ay rawxaaniyaat, maanaam am na ay rawxaaniyaat ci malaayika, am na ay ruuxaaniyaat ci xuddaamu jinn. ndax bul fàtte ne fi nga toog di tudd yàlla dana am jinni jullit yoo xam ne dañuy teew ci barab boobu di la déglu ak maay ak i malaayika. dafa mas a am ku dugg xalwa booba sax latif la. bi mu duggee xalwa ay fan gis jaan ji toog ci kaw bank bi lëmasu. jaan ji yëkkati bopp bi na ko bu ma woowaati. bi mu génnee wax ma ko, ma ne ko xanaa tur woowu li nga koy diggee bariwut. ma ne ko mu ne ma déedéet. ma ne ko looloo tax daf laa miinut. kon tur yàlla yi ngay faral di ko dugg xala wala di koy faral di ko def riyaada nekk tur yàlla woo xam ne da ngay taxaw moom, dana tax rawxaaniya bi gaaw laa dugg, dana taxit jafe-jafe yu bari doo ko ci am. kon mbokk yi lii ak fàttali la rek duñ doon def ci tur yàlla ak xeet yooyu. du ñàkk incha allah benn point bu nekk danañ ci dikk gën koo yaatal suñ kéemtalaay kàttan ci xam-xam. xam nañ ne sax ñi ñuy déglu ñoo ñu ëpp xam-xam, waaye yéen rek lañ am.
ak it bëgg a partager rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.